dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc dëgër këcc góor luñ ci bëgg mooy bu dëgër ba bu dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement ou médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër kay. Mame Ali di am mbégte rek bu baax a baax jàkkaarloo ak yéen fii ci Sénégal 221 ni ñu koy defee ak yéen mbokk yi saa su ne di dalal ay ndaanaan waaye nag tey ñu toog a teg beneen ndaanaan boo xamante ne dootu Sénégalais ci rédaction bi di Sénégal 221 suma frère Pawlish Mbaye la saa su ne même ak moom jotaay ci lépp loo xamante ne rek actualité la ñu partagé si waxtaan ci ma dalalaat ko bu baax a baax frère nuyu naa la ma bàyyi rek nga jox bopp internet. waaw fay naa la bu baax a baax. di la jox sa wàccuwaay. dafay wéy élage. ñu ne maam Aly. waaw boo dee remange. waaw. élage Seydou Mbacke. takk nga xale. di ko war a takkee. takk nga xale. waaw di ko war a jëlee. sëy nga ko xale. di ko war a sëy. waaye ku ñëw na. mag nga a takk xale. aar bi nga am nga takk xale la ndaw. waaye nag sant yàlla aar bu xale de dina ma amee. paala de. waaye takk na jabar ju baax. jabar joo xam ne kenn du ci daal yëg ko dara. te nit boobu xam nga jigéen luy seedee bu baax. waaw te yaa ngi seen sëy ba Mbàkke. di nuyu Mbàkke di nuyu sa yaay. di nuyu sa papa. di nuyu fa nga juddoo muy dëkku daanaan. dëkku diine. dëkku teraanga. dëkku lekk dëkku jàmm ndar bi. dina yàlla def jàmm sëy ba Mbàkke. amiin sama goro Aïda. ñu nuyu suñu goro la. ñu nuyu suñu yaay bu baax ji. Mama Aïda. nit ku ne goroom la am. waaw nit ku ne doomu la am. yaa tax sëy bi am. waaw li tax ma bëgg la sama yaay Aïda bàyyi la tudd nga tudd Aïda. ndeysaan sama yaay Aïda yal na yàlla suturaal yal na yàlla bàyyi sa njaboot. amiin waay dañ fay ñëw di fay jëndee ñëw te lu mel ne jàmm. buñ ko ngéddee ndax jeex. yal na yàlla ko may tànk yu oyof toll. amiin waay am bu rafet. yàlla may ko jàmm. ay xam naa ne moom bu jugee moom ci boobu moom xam naa bu jugee ni demee moom ci ëmb lay jugee moom kii sonn na sonn bu xool xam naa ci ëmb lay jugee yàlla yàlla ci am maa ay incha allah dina bu ëñëwee wu dee moom kii ma gis ni mu sonnee dara kii de wallaahi xale la kon dara ci àdduna lu liggéey bi caméra bi rek la am yitte yàlla moom caméra bi nekkee xanaa yàlla jàmm yal na yàlla def jàmm Mame Ali muy kàddu yu am solo di nuyu aussi suñu goro bu baax boobu Mama Aïda borom Espagne ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax ak tonton Ali ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu aussi waa Ndar Pawlish ñu toogaat rek tey fas yéene waxtaan ci actualité waaye ñu dooree ko nag li nga xamante ne mooy juddi Seydina Mouhamed bi ku ne xam ni nga mel ci Seydina Mouhamed waaye ku ne xam ne aussi sa diggante ak Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ñu dëgmal nag bés boobu suba incha allah ñu nar a gàmm yan kàddu ngay wax ci gàmm gi ña nar a gàmm gi ndax saa su ne bu événement ñëwee ngay waxtaan ak sénégalais ci bés boobu. xam nga bés yonent bi daal. sallallahu alayhi wa sallam. bés Seydina Mouhamed. lu waaye dafay wax Seydina Mouhamed. mooy gën gi mu ngeef leeral dañuy séddale jaam yi. ku ñu bind moo bind. wallahi ku ñu bind moo tax. wallahi ku ko sopp dem àjjana. ku ko tagg dem àjjana. wallahi ku ko yaakaar sa yaram aramal na safara. ku ko tuddee doom sa yàpp aramal na safara ku koy Seydina Mouhamed. sallallahu alayhi wa mooy gën sallam. gi mu ngeef. mooy suñu borom ba ko jagleel lii moom mooy tuddam gi. ku ko sàgganee. moom da lay sàgganee. doo ko gis ma xiyaam. wallahi wala bii dafa mel ne maanaam fi dal ci rek parce que bis yonent bi kenn mu si ku ci def sa bopp nga ko defal. ku ci def benn suñu doon lay sutural ñaar ku ci def ñeent suñu doon lay sutural fukk ak juróom-ñeent. bisu yonent bi muy Seydina Mouhamed. muy gën di mindi guddi yonent bi. gàmmu Seydina Mouhamed. kon nag ñu ko bàyyi borom bis bi. ku ci def ko bon borom bis bi dana def ko bon force parce que guddi yonent bi la. nga xam ne ku ñu bind moo tax. Seydina Mouhamed la muy gis ca kanam la gis ca ginnaaw. da ko yonent bi si ñoom dafa ñuy kukk. ndax njamal yàlla la yokk koy Seydina Mouhamed ba ñoom weex. da ko yonent bi kon li ci waay wax. li ci waay def bis bi day gudd lu màgg la yonent bi
ñaan sa soxla su ma fayal sa soxla mais ku ci def lu bon safaan bi ngay gis lu métti ci yow te guddi bi moo ci am nga fekk sa guddi yonent bi ñi nga xamante ne ñoo war a màggal guddi gi jóge dëkk dëkk ngir dem màggal ko ban taxawaay la ñu war a am rawatina suñu mbokk ji julli jaamu suñu borom màggal bés bi li yonent bi digle jàng guddi yonent bi màggal ko sàbbal ko mooy yonent bi kenn mënut a wax ci moom la mooy gën gi mbindéef fu koy Seydina Muhammad amul kenn lu mën a wax ci moom muy yonent bi la moo tax may dànkaafu fee mu tëdd muy ca Medina fee mu tëdd muy ca Màkka na xam ni xale yi Màkka dafa am valeur Màkka yonent bi moo fa tëdd muy gën gi mbindéef muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moo tëdd foofu nit ñi nag dañoo jàppee Màkka France te jàppale ni Màkka léegi yoon bu yomb la demuñu Màkka di dem ca Kaaba ga xool Kaaba ga vidéo Kaaba ga egguñu sax ci yonent bi soo jugee Màkka ba ñu si nga xam ne ci Màkka la jógee mun nga dem nag mun nga dem yóbbu turu Màkka de Màkka nga ji mun nga dem ca Kaaba ga doo gis yonent bi doo gis Kaaba ga ay boo jàppee ni Kaaba ga ngay vidéo wala Kaaba ga ngay ray raawee Kaaba ga Màkka soo fay def da ngay bàyyi jëw doo nekk ci lu bon Màkka tax a jóg doo boo sànnee jaww da nga xam ne kii sànni nga jabra boo gisee yonent bi Kaaba ga da nga xam boo jiyee Màkka da nga xam ne kii ko Màkka xëy day jógee Màkka am téere mu rafet am taay rafet gën a jongo ma nekk ci Kaaba ga di jooy nekk yi war a ñàkk solo ci yonent bi fi mu tëdd mooy gën gi min def xale yi nañ bàyyee jàppee Màkka France Màkka doo Màkka la mooy yonent bi gën gi min def photo Màkka amatuñ ko xale jënd ñii de Màkka jëndatuñ ko seen yëpp xam nañu jënd kurusu or ay jàllaame or déedéet Màkka ba fa kii nga xam ne kii Màkka la jógee photo Màkka yooyu du ko gisati yi naan karaj du ko gisati amatul jamono daa dox lu jamono doxee ba tey ma nga fa si Muhammad la fa ne du changé soo ko ñaanee suñu borom da day suturaat kii Màkka la jógee man dama doon dégg ay temps bu jógee Màkka boo jëlee ay gars yi fekk sa aji day nangu am xale bu kaayoo xale day jógee Màkka gën a sol seen jiin sol seen balaan gën a baax nga jógee ci xam lu Seydina Muhammad moo tax su may dem Màkka man damay bàyyi ba yore bant nga xam ne li may dese ci dund bariwul ay 3 mois ma dem Màkka su ma ñibbi see gars yi dama ñaan day vraiment intelligent yaa intelligent kay alhamdulilah ok macha allah yàlla defal bind fan ak wér ba boole su may dem Màkka boobu aj tey boobu aj bu neex dama jàkkaarloo yonent bi ne ko gër gi mi def ba tagg ko waaw ak kii yonent bi boo koy tagg loo koy wax ku li bind yàggal ku li bind yàggal waaw lu waay jàpp na mee ko bër Allah ku lu fàtt la leen yonent bi ak kii yonent bi tagg ko ba sàmbaat ko samay doom jël si ma maa samay doom jël si ma aéroport ma yow weer ñu defal ma kii benn weer jaay ji ñu ngi yaaram nga dara la ba nga naa ngi jël si ma gaañ dama ajara man daal nga pare gëraat yow bëri bër kat nga yonent bi ngay doon waaye yàlla xam ne lépp mi lu am solo ñu dooree ko ñi nga xamante ne suñuy waxtaan waaye nag beneen actualité boo xamante ne boobu ak léegi daf ñu fekkoon ñun ñu nekkoon ci ay yitte yow it nga nekkoon ci ay yitte Pawlish l'histoire de Sugar Daddy ginnaaw bi nga xamante ne suñu borom may na ko mu jël soxna moom Abdoul Aziz Aly Ndiaye ñu koy ñaanal bu baax yal na yàlla barkeel li nga xamante ne moo di sëyam waaye ginnaaw sëy boobu dafa bëri polémique loolu nag boobu ba léegi nag ñu ngi naan Pawlish fa la nekk ndax dégg buñ ko mu wax ci mbir mi yan kàddu ngay yëkkati ci li nga xamante ne am na ku ne am xalaat boo ci xalaat doo lay ñaan yàlla am guddi gu mag yi muy guddi yoon ko muy guddi Seydina Muhammad danga may laaj lu jar a wax waaw xaaral ma ñëw da maa ko gisu damay tudd ba pare xaw fu may daanal laaj ko lu jar a wax sëyu jàmbur sëyal bu ma ko tudd sama sëy parce que sëyal na bu nekkee su ko daggee su ko ndagee ci moo xool li ko neex mu dàgg moo xool li mu sànni dee ma laaj man de war a wax ci dëkk bi di baax de war a wax ci dëkk bi takku jàmbur ñu amoon droit di ci offensé ba dugg ba ci biir takk Aziz tam la takk jàmbur mais bu ma la laajee ci takk Aziz laajuma la pour nga wax ci lu ñaaw laajuma la pour nga wax ci lu bon laajuma la pour nga critiquer ko ni nga xamante ne tey moom non gis-gis bi ci Sénégalais am waaw damay déglu dañuy déglu xam nga tamit ñu ngi door suñu waxtaanee li nga xamante ne mooy guddi yonent bi non non mais damay déglu tamit non dañuy waxtaan sans sérieux mais day maa bëgg ba dugal ma bu dee ma laaj si takku jàmbur ba mi koy takk fekkoo ma ko ba ñuy génn fekkoo ma ko ba ñu nekk fekkoo ma kon aw ma leen lu ma ci wax muy
lu baax mais si am nga lu ci wax parce que xam nga la moo tax nga war cee wax Sénégal tàmm nga lu xew wala lu am dina ci waxtaan ak sénégalais ci parce que waaw da nga may déglu ma daaneel quand même tey ñun dañu koy ñaanal yal na yàlla barkeel sëyam boobu ndax sëy la doxul ak caaxaan mais ginnaaw bi mu amee naka ngay déggee critique yi ci yenn sénégalais di wax loolu laa léegi sa gis-gis yow lan la ci doo ci critique bu bon amul de waaw li nga wax loolu nag dinaa wax français ba may wax waaye dinaa ci wax li ma xam mag takk na xale mag takk na xale ndax su ko dali ay moment bi su ko dagi la mooy su ko dagi xaw ma su ko daga mag takk na xale li ma ci xam mag takk na xale takk na xale boobu capacité xale bu rek la xale bu dal xale boobu ful la xale bu bëgg ay waajuram xale bu yem place xale bu dal daw boobu mu daw ba kot Aziz ba Aziz reetaanam boobu ci àddinaam Aziz reetaanam boobu siinam boobu Aziz dañu ko siin ci àddinaam reetaanam boobu ci àddinaam ay millions reetaanu la ko kër gu rafet reetaan la ko Aziz reetaanam boobu Aziz kenn musu ko gën mu reetaan ba ñëpp feeñ kon Aziz takk na xale mag tamit takk na xale Aziz xolam bi boo ko uppiwoon tey barke Seydina Muhammad Kaaba ga moo fa ne moo xolam bi moo gën a seetlu xolu yaayu ndey ma Messi ak Cristiano Ronaldo Aziz xol baa ngi seetlu guy Aziz li mu reeboon ci àddina li mu bëggoon la takk xale mag takk na xale mag boobu alors takk na xale Aziz tey xolam bi tey ay gàmm gi tey da ci def loo mës a def ci àddinaam Aziz tey ku dem kër moment bi Aziz dina gën a gàmm bi bu Aziz dina gën a gàmm Aziz dina Aziz gàmmoom gii moo gën a neex ci gàmmoom yu mës a gàmmoo ci àddina barke Seydina Muhammad la moo tax ma ne te mag takk na xale bu rafet xale bu daw ba mu daw ba kot Aziz yëkkati po kotaanam Aziz reetaan signe bu Aziz reetaan signe boobu nit boo ko xool ba ci boo ubbee Aziz xol bi moo raw frigo Aziz xol baa ngi ci Aziz ko ñaan 2 millions tey mu may ne 4 millions parce que xol bee toj xol bee sedd moo tax ma ne mag takk na xale de Aziz takk na xale bu ndaw xale bu rafet te daw te daw boobu xale bi daw xale ko mën a daw du mag xale wax te mag ji mën ñoo daw bu ko mag ji dawal ba tey si biir fàcc na wala seen tànk yi dagg na seen damm nañ wala fa xasal nañ moo tax ma ne takk na xale bu réglé te xale bu réglé daw bii lay daw xale yi nekk ci internet bi mënuñoo daw yi daw parce que réglé wuñu moo tax may di yee ñi sinap ñi TikTok dañ ko war a def famu xale yi mosoo ko gis moo ne famum ci TikTok bi day muuru di sol rafet di sol correct dama koy gis muy sinap yaayam di waxtaan ak yaayam di waxtaan ak seen famille nga xam ne kon xale bi wóol na ba war xam ne moom mooy kan moo tax ma ne Aziz takk na xale bu rek xale bu dal sinap du wane sa sexe sa taat TikTok du wane sa say ween paccal ñu naan non kenn du la takk fii la lay bàyyi génne say awra foog ne yow wala sa forme da nga may dimbali ci li may wax parce que xam nga ko soo bàyyi lay wax da nga may exagéré da nga may dimbali li dem si naa wax dafa métti mais wax noonu pour mën a am appui ci yow pour mën a wax soo bàyyi ni seetaan damay wax lu juum da nga may dimbali dèjà di ma appui soo waxee da may dimbali di ma gën a pousse commencé soo bàyyi dama naan teg te wax daa métti wax ñaara koy def man rek mënumaa wax donc géwél kenn dina ko jàngal wax di koy sama waxee nit da koy appui boo xam lu muy wax parce que wax dafa métti moo ne ma nga mu seetaan ma wax ay contribution bàyyi seen kon da koy bàyyi fii di wax yaa ma laaj da nga may toll ci li may wax sinon dama koy bàyyi ok d'accord allez vas-y xale takk na xale bu daw xale bu réglé barki Seydina Muhammad laa la wax amul kenn koy wax ci moom lu bon bu dee yow ku baax la lu baax du may wax ci moom amuñu ko sax ci moom wax dëgg fa yàlla xale bu réglé la xale bu dal la xale bu correct la moo tax ñiy TikTok man li ma koy conseillé xarit yi ñu noo amadoon xaritu TikTok bi na leen bàyyi na leen bàyyi nekk na ci beneen luo nekk na ci leneen ay sax du seer du bàyyi ànd xale ndaw yi di TikTok di na bàyyi lépp concentré lu jëkkër parce que tax jëkkëram ku baax la jëkkëram ku dal la jëkkëram ku gore la jëkkëram ku xam àddina la na concentré ci jëkkëram na concentré ci yaayam na concentré ci wujjam gii muy wujjoolu mu def ko xarit parce que loolu koy dimbali parce que nag ki la jiitu ci moo la mën a wax fi dus bi nekk fi la li nekk bu la kenn influencé surtout bu la kenn dugal surtout bu la kenn dugg wax loo jëmal ni ki ngay fekki sa yaay la
def ko yaay boo ko defee yaay di nga xam ne am ko yaay bu baax ak yaay bu dal dàqoo ko gënoo koo rafet gënoo ko kostoo li may jeex ci moom li mu lëpp yaram ak ni mu bindoo ak taayam yaa ko gën a jeex amul rafetaay amul dara parce que dafa rafet moom ni yow li ma lay ñaan def ko yaay yaram bi rek moom a jaaxal li mu am yaram mais à part yaram bi amul looy dàq ci moom il est attirant moom il est mignon def ko ni sa yaay di waxtaan ak moom bu déglu wax góor dafa saytaane góor yëpp la bu déglu waxi góor yow la fi nekk yow yaa fi dàq déedéet sëy neexul ñett 3 mois bi la bu 3 mois yi amee te toppoo sa wujj toppoo ci li mu ne 3 mois yi bu jeexee aawo nag da lay jig te aawo lii mu nekk xaw ma ñaar la xaw ma ñetteel la na mu xam ne kii alma musuwaar li may wax ci sëy dafa doy waar lool li may dimbali waaye dafay loolu wax moo métti kenn laajoo li ngay wax te sa yoo nekk ci li ngay wax nga ciy wax te kenn du la fay lu métti la waaye yàlla suturaal yan naa cam parti li may wax nii yan naa cam kër wax loolu loo xam ne kenn fay ma di wax ay viu jàmm rek di wax sama vie nëbb sama vie di wax ay viu jàmm rek te man sama vie bëgguma ko tudd viu jàmm rek yan na ma ci yàlla suturaal rek yan naa ci am way wu rafet ci dara ngay Seydou naa ma ko na topp yaayam ci yaayam la na topp jëkkëram na topp ay doomu jëkkëram dina métti trop ci yoon ay doomu assis da nga ko war a wax tànta bu la waxul tànta bu mer parce que yërëmaa si jamono dama lay conseillé bu la kenn poussé naan da la wax tànta da nga wax tànta day mel di buude déedéet buude amul fi xale bu nangoo yow doomu yërëmaase bu la waxee xarit bu la waxee sa tur jàppal ni say xarit lañ yërëmaase bu la waxee tànta jàppal ni la wax tànta bu la waxul tànta amoo loo ci mer li ma lay dama lay wax lu ñëwagul parce que un jour viendra bu la kenn poussé bul beew bul gis succès bul gis kër gu rafet ba nga def kii sa morom sa yaay la sa wujju la respect mooy dox sa diggante yaa ngi lu la jaaxal yaay mooy lii ma jaaxal lii ak lii ngeen nekk ay xale ngeen juboo boo leen defee loolu dina yàgg ci kër gi te di nga fa am ay doom yu barkeel parce que kii da dafa séer ba am lii Aziz am lii moom am nga jëkkër ju baax jëkkër ju góor kenn xamee ko ci lu ñàkk fayda li muy xelam lépp li muy nekk ci burdu bépp burdu la nekkee tabax ay jumaa à part loolu bu jeexee xelam ci yow rek la nekkoon musuma gi ci mel Aziz li muy tax yëpp xelam yi ci xale bi ay 500 millions ak ay burdu beeg gàmmu ko nga xale baa ci Aziz xel mépp mu ngi ci xale bi doful mag mu muus la mag bu yeewu la mag bu intelligent Aziz li muy def ci burdu di entraîné saal ak bëgg a dellu xale te xale bi dina ko delloo xale Aziz dina commencé TikTok lu ñëwagul laa la wax Aziz barke Aziz dina commencé TikTok Aziz dina fecc guus Aziz xale bi dina ko fecc loolu Aziz yëpp dina ko fecc sëy xale moo doy waar da ngay delluwaat xale bi dina ko def loolu lépp Aziz dina fecc guus te bu ko feccee nga gis ku mën a fecc Aziz daa mën a fecc ni bindoo ni mu daajoo mais nag konkorom ku mën a fecc la dama lay wax Aziz ku mën a fecc la en plus Aziz dina delloo xale par force dama lay wax lu leer xale bi dina ko delloo xale par force laa la wax takk xale moo demee noonu takk xale bu takkee mag il faut que nekk xale soo bëggee nekk ay wéyam te xale bi ma gis dafa rafet ay suurlam rafet ay dentition rafet te xale bu yeewu la xale bu muus la nekkul ci lu ñàkk fayda moom Aziz ba ñu commencé génn yàgg na de te yàgg na de ci gàmmu lay xamante ay takk ko ci gàmmu lu doy waa laa la ko Aziz ay intelligent yaa ngi joxe ay sources yu grave ci gàmmu lay xamante Aziz takk ko ci gàmmu ñu naan te gelu pape bi sa jamono papa bi da koo gën sa jamono papa bi ko gën wallaay dëgg la da koo gën de Aziz armeer la Aziz bàmmeel la nekk naa xale bi ba takk ko am kenn xam ko ci àdduna nga xam ne ko nitu sutura la moo tax may dimbali nit ñi te ko lii war naa yee ñëpp ku sa papa génn àddina mu nekk kilifaam alal bul doonu téléphone am ñaanuma ko suñu borom tey ñaanuma ko yàlla bu Aziz génnoon àddina ay doomam xëccoo te doon téléphone pour tapé xale bi gis fa daan sa papa parce que dana doxaat kii la doo ko ñaan loolu ñaanate Aziz da nga naan wuy sama papa lu mu fu mu xamee kii moo tax ma ne sa papa bu génn àddina bu kenn doon téléphone ku doon sa téléphone papa yi doo ko ñaanal ci bàmmeelam doo ko ñaanal fi mu tëdd parce que lu bon nga koy wax lu ñàkk parce que di nga ci gis lu ne ci àddina papa yi mën nañoo vocal papa yi mën nañu wax yu rëy papa yi mën nañu wax envoyé ma sa yii loolu lañu envoyé ma sa lañu envoyé sama jabar jaay ñëw parce que déwén ñëw ñu ne ana ceeb bi toog nga ko changé voix loolu leer na ku ci doon sa téléphone papa di nga doom di nga toog pour xéewal barke Seydina Muhammad moo tax ma ne kilifa bu génnee àddina jël leen téléphone sànni ko géej barke Seydina Muhammad te Aziz pareegul ci soxna naa Aziz bëgg lu baax
moo tax xale yi TikTok bu intelligent la ñeen rek moom mii TikTok bu ma xaritool xarit na bàyyi xaritam yëpp koo sàndal ci jëkkër Aziz bi ku ma xamul dina takk ñaareel du ma ko gëm ci àdd takk ku kenn xamul takk su ko daggee su ko daggee loolu loolu la Aziz su ko daggee wala su ko daggee Aziz su ko daggee nga takk léegi naka ngay déggee gars yi naan fu mu nekk nii moom sugar daddy yi ñoo xew xale jigéen ñi xool ñu jeunes yi waaye déedoo xam nga léegi jeunes yi ñoo mënatu dara léegi jeunes yi mënatuñu dara dañoo yoru doo du kii soo yor mu du doo mënatuñu te jabar du alal jabar doo am jabar yëg la ak sentir la yëg la ak sentir yëg la ak sentir ñi loo jàppee alal lay sëy alal du sëy nit ki da koy bëgg nga sëy moom boo ko bëggee nag alal bu alal bi jeexee da lay bàyyi amour ci xol la daw bi ay xale bi daw bi mu daw amour la dawee Aziz ba kon Aziz reetaan na bii ko gën a neex ci àddina Aziz bu ko tëral ko ne ko loolu Aziz gi nga li mu siin ay dafa siin motif ay signe bi ay dafa siin ba man Aziz musuma gis Aziz ay signe bi mu siin ci àddina barke alxuraanu karim te nag àdduna nit nee na wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon la bëgg wax foofu xale bi Aziz takk am na rakk te am na mag am na ay mbokk te kii ko ñaani woon ay xaritu Aziz Ndiaye la ki yóbbul guro bi xaritu Aziz Ndiaye la ki fekk nawet bi xaritu Aziz Ndiaye la ba ñu nekk xaritu Aziz Ndiaye la mooy Iliman Lam na jabar yi intelligent ci moom bu tàggoo dem tool demul tool damay wax lu ñëwul bu tàggoo maa ngi dem Tiwaawan du dem Tiwaawan bu tàggoo maa ngi dem Fatick demul Fatick fu muy dem xool leen ko bu ñëwee indaale ay meew ay mango naan damaa demoon àll bi demul ci àll bi Thiès soriwul te xale bi ay bokk yëpp ci Thiès te nit mag nee na wax ma sa xarit ma wax ne kii nga doon. yaa ngi dugg ci garde Iliman dama lay wax ne damaa xam lu ñëwagul nga wax ma li nga doon wax kii nga doon te Iliman lii ma gis day takk. na sala intelligent. ma ngay tas këru jàmbur nag. non dama lay wax rek ci desoon nag. ndax kii du ko bàyyi noonu Aziz du ko bàyyi noonu dina ko poussé ba Iliman takk te Iliman bëtam yi ma gis bëtu kuy takk la. déet barke Seydina Muhammad ñii nii seen xale bi doyatuñ ko dara xale bu ndaw lañu xool léegi ay su ko daggee la ñoom ñëpp alal li ñu yor xale bu ndaw lañu xool xale bu ndaw bu réglé bu dal sécurité li ñëw seen àdduna loolu leen def ñoom gàtt nañu yàgg de ñoom loolu leen seen àdduna xool su ko daggee mën na denti leen ñu noos seen xaay ñoom noos musu ñoo noos ñu ngi tey dañuy moment bi dañuy soog a noos ci xale ndaw yi nañu intelligent xam ne Iliman mi incha allah balaa gàmmu gi di ñëw Aziz dina takk lu leen la Aziz dina ko poussé dina ko wax liy xale di mel dina ko wax li vërëru xale di mel ay bu gisee Aziz changé Aziz commencé tànk yi Aziz commencé waa rafet Aziz commencé waa micri dégluwaat xale ak Iliman dina day takk xale sala intelligent wala intelligent bu Iliman bu ñu ànd dem àndi restaurant tere leen ko wala ngeen àndoo dem. kon da nga bëgg sala dakkal xaritoon. te téléphone yi dina ko xool ci oto yi ay ñeenti téléphone la ñuy yor ci oto yi seen oto yi kilifa yi intelligent leen. léegi moo pare naa ko wax jaar. damay wax. jaar dinaa ko wax moom mu lay surveiller yow. man sama jabar ñëw moom mu lay surveiller. dara xanaa ko ñëwee ma sama jabar. isaan ko maanaam na nit ñi intelligent sala mati intelligent leen. Iliman bu muy génn di dem fenn di ànd ak Aziz di dem di fenn parce que nag waxuma sa xarit ma wax la kii nga doon te nag lii nag dañ ci procureur dig de. pardon. nañ ci procureur dig. procureur lu muy def ci. nañ ci ndax su ko dajee yii di takk ay xale nañ ci procureur dig de nañ ci procureur wax ndax ba lu alal li xale dañ seetaan bu ñu takkee ñeneen ñi fu ñu jëm ma takk naa pare moo tax ma tee takk ma caaw parce que jamono fu muy jëm ci mag ñi alal yi la jëmee. ndax xale yi amuñu alal xale yi mënuñu dara seen àdduna yàq mën nga nekk mag sax mënoo dara may am alal suñu borom dina sutura. mais jeunes yu bëri nee nañ Aziz daa yàq game bi de ndax 30 millions iPhone 15 oto jeunes yi moom mooy dem leen ngeen liggéey. léegi xam ku ko mérito xale bu réglé. dafa réglé rek moo tax am li mu am. 30 millions jëmbu kenn dafa réglé. boo réglé da koy am. boo nekk war nga def foo dëkk nga tëdd loo tudd nga tëdd ku sa yaay nga tëdd. Dubaay nga tëdd Burkina Faso nga tëdd Matt nga tëdd équipe nationale nga tëdd kaay ñëw nga tëdd doo am 10 millions joueurs yi lay jàpp tëdd leen parce que jow xale yi TikTok yëpp xaaj bépp coupe d'Afrique bi ñëpp dem nañ ay Dubaay ak ñu foog ne ñoo rey ngay rek avion du dara avion bi 500 000 lay jar bee boo ñibbi may 1 million tëddee la ba coupe d'Afrique bi jeex ñii yóbbu la coupe d'Afrique tëddee la ba coupe d'Afrique bi jeex na nit ñi intéressant ñi ànd ak match yi ànd ak nit ñi takkatuñu xale yuy tëddee chaque jour de France
Dubaay avion yi nga xool yaa rey gaynde reyoo gaynde gi xam nga ko rey gaynde kii takk ñu may ko bu dee li lañ ko may 30 millions li ma dégg nañ ko mérité na 30 millions parce que dafa rek lay nit bu rek day am lu ne ci àddina sëy bi yal na suñu doon def barke yal na ko yàlla may njaboot yu baax yal na ko yàlla suturaal yal na ko yàlla may jàmm yal na ko yàlla may xéewal yal na ko yàlla may wér te Aziz bàyyi mi ngi laajte rakku xale bi ba xam am na wala bàyyi mi ngi laajte mag yi ba xam xale bi ba xam am na mag waaw ñoom seen famille ñoo bëgg ko xees famille waa dëgg la ñoom xees lañ bëgg lu xees lañ bëgg ñoom seen vie lu xees lañ bëgg lu xees lañ bëgg ñoom seen famille lu xees la ñun ñuulee loolu lañ bëggee lu xees di ñaan yàlla sëy bi am barke yàlla def ci sutura yàlla def ci sutura barke am njaboot yi barkeel xale bi mérite lu ne ci àddina waaw yàlla def xéwal yàlla def kii yàlla def yërmande seen sëy te di ñaanal Aziz di ñaanal Elimane xale jigéen ñi lan nga leen di conseillé parce que tamit ku xam àdduna xam ni yàlla dafa bind te wërsëg yamul bëri na ñoo xamante ne dañuy toog jàpp ni nag mu nekk nag borom alal kese laay xaar pour mën a sëy bu teewul seen taa bi duñ am borom alal buñ ko teewul rek la yam di waxtaan ak seen yaay yi di nekk ak seen yaay yi di nekk complice seen yaay yi xale bi mu yaay ma dëkk toll na foo xam ne moom rek nga war a dëkk mu yaay ma dëkk Aziz kër yaay ma ko fekk takk ko ku ci dëkkaloo sa yaay ku ci joxul sa yaay cër kenn doo tax da lay tëddee ba nga jóg ñu bàyyi la nga dem takk xale bu ndaw a ndaw nit ñu doxuñu yaay xale yi doxuñu bàyyi xale yi doxuñu xale bu rek am lii xale bi am dafa rek le xam ko xam mooy kan nit bu rek am lépp ci ànd dafa rek le xam boppam xam mooy kan moo tax lii moom ma ko xale bi li moom dara jomb ko ci ànd Aziz xale bi ay xool ay ngay jomb ko xam dafa rafet daal rek le parce que Seydou Naaw dafa rek le daal Aziz jomb ko benn yoon ci ànd mu nam lu ne ci ànd nit bu rek le mu nam lu ne ci ànd sëy bi yàlla ci borom barke na ca do xewal nit bu rek am lépp xale yi ñi naan damaa rafet ak damaa jekk duñ am lenn parce que teewuñu seen taat yi foo dëkk nga tëdd noo tudd nga tëdd Conseil nga tëdd Dubaay nga tëdd avion nga tëdd Burkina Faso nga tëdd Zambie Petit Cola xale yi dañ koy tëdd njóor ni ak jonkin xale yi dañ koy tëdd koroket kii dafa rafet dañ koy tëdd kii style bi dafa rafet kii dëndam dafa rafet ñu ñoom ci la ñuy tëdd warga dañ koy tëdd kaay volé dañ koy tëdd kaay naan dañ koy tëdd may man ndox bu sedd dañ koy tëddee kon na xale yi yeewu taat mooy sëy rek la mooy sëy téye sa bopp mooy sëy lii xale bi am mérite na pour am ko ñu changé si xale ñu ngi koy ñaanal bu baax yal na yàlla barkeel seen sëy te njaboot bu baax a baax topp ci naam saa su ne rek bu ñu toogee ak moom wala lépp loo xamante ne actualité rek da ciy dugg partage ak ñun mais fan yii yaa ngi ci état de forme grave. salle musculation abdominaux dorsaux après avant coucher dormir. maam fàtte naa la ko wax ah Pawlish may na ma abonnement salle 1 an. waaw 1 an la ma Pawlish may. may naa la ko. waaw may naa ko may parce que sama xarit la. may naa am ci xaw ma sedd. waaw di jé dafa benn message bu bëgg a wax. ci àddina. ci bépp sëy. tey jii laay mos a joxe sama kàddu di joxe sama parole. di ko lancé. damay politique léegi. damay wax di ko lancé suñu futur président Amadou Ba. waaw yow teel ngaa fal di te élection dégg buñ élection. dama lay wax li ma gis si moom du ma sëriñ du ma njibarkat li ma gis si moom ñu koy président la yor. am yërmande rek la dal xam bopp xam mooy kan président nii lay taxaw mosoo gi ñu commenté ci Amadou Ba commenté bu ñaaw mosoo gi ñu wax Amadou Ba wax ju ñaaw mosoo gi ñu wax ci noppam lu bon fekk ko fu ñu waxee lu bon ci suuf fu ñu waxee lu bon ba pare oyof humble correct rek la dal te président bu lay taxaw na xale bi jeunesse si na réew mi àddina monde bi nañ xam ñi nekk ci diaspora bi ñi xam ci réew mi Amadou Ba bëggee fal su bëggee ndaw yi jox ko cër su bëggee kilifa yi jox ko cër su bëggee réew mi jox ko cër jeunesse bi ki téye jeunesse bi ki téye ki mbubboo jeunesse bi ki jeunesse bi jox cër kenn la ci dina muy kan muy directeur employé muy Pa Mour Fall wax nga lu rëy ku baax pour réew mi gën ko jox cër gën a xam koy Amadou Ba pour fu ko voté lee nga xale yi voté la ko mu jàpp na jël kenn tàg ko ci wetam parce que Macky Sall la bëgg te Macky Sall mooy Amadou Ba mooy Macky Sall Pa Mour Fall Macky Sall la bëgg Macky Sall mooy Macky Sall la xam mooy directeur employé te du ministre du liggéeyul ci état tey dimbali état di jàppale état bëgg état xam état di dund ci état muy Macky Sall la bëgg ci àddina bëggul dara ci àddina muy directeur employé muy Pa Mour Fall kuy zone ci xale yi wutal na la nga liggéey kuy ndaw wutal na la nga liggéey xale yi moom la ñu bëgg moom la ñu jox bopp muy directeur employé muy Papa Modou Fall dëkk Diourbel
màgga Jurbel yaroo Jurbel cosaanoo Jurbel gépp ba Dakar ba Fatick ba Bambey foo laajte Pape Modou Fall ba Dakar di nga xam ne kii mooy directeur employé muy Pape Modou Fall ci liggéeykat am yërmande xam boppam dal waxtu du ko raw jub correct sympa sympathique généreux xam boppam muy directeur employé man nag sama njébbal dama ko yaslu tey di ko jox suñu futur président te moo ne président par force parce que c'est te jikkoy président la yor muy Amadou Ba correct na dal na képp kuy xale bu ndaw nga nekk ci dëkk bi nga nekk mineur nekk paa nekk màggat bu yoree réew mi dina gën a neex dina gën a saane léppay correct léppay dal mosoo ko mu woote xeex wootewul guerre wootewul arbitre wootewul meeting wootewul lenn lu réew mi ko yor ak bëgg réew mi ak nekk président te won na Seydina Muhammad man soobu naa ci ba day tukkee te ki tax ma soobu ci wax xam na ko xam naa ko yal na ko yàlla defal jàmm yal na ko yàlla suturaal di delloo njukkal sama papa ki tax ma bëgg Amadou Ba ki tax ma sopp Amadou Ba ki tax ma gën a bëgg Amadou Ba ñu éliman la moo tax ma bëgg ko parce que sama papa la bu baax ku am yërmande ku dal du wax lu bon du wax lu ñaaw xamul lu bon xamul lu ñaaw xamul lu ñàkk fayda macha allah ku ñàkk mu dimbali la nga am sa yoon nekk nga ñàkk sa yoon nekk da lay dimbali ak loo am loo amul kenn na koy def muy éliman yal na ko yàlla suturaal heureusement ngi sonn te nit kese la nit ku ne boo waxee lépp da ngay génn àddina bàyyi ma jël sama temps tuuti ko suba ñu toog ko dox ko waaw kontaan naa bu baax ndax yaakaar naa ne lépp lu ñu waroon a wax rek wax nañ ko kàddu yi am na solo loolu ci li nga xamante ne aussi yëkkati nga ko saa su ne rek day doon conseil ak njëriñ ci askan bi nga xamante ne dañu koy seetaan bu baax a baax waaye ma profité rek nuyu sama xarit suma Serigne Modou Touré ma koy ju baax ziar bu baax a baax borom Touba Serigne Modou Touré waaw da tax nga am ñaan da tax nga correct di ko Touba gi jox la cër wallaay dëgg yoroo Touba gi jox la cër ñaankat boo xam ne kenn gisul ci lu ñàkk fa duggoo ci lu ñàkk fa loo ñaan mu dal loo ñaan dëgg la loo ñaan téere la loo ñaan lu baax la yàlla defal jàmm amiin waay Touré yàlla yàlla sutura Touré yàlla defal jàmm Touré maa ne Mor yàlla yàlla sutura amiin borom maamo wàlli wi borom xaritu wàlli wi Serigne Abdou Karim Touré maamam dégg moo tax mu nekk wàlli moom moo tax mu dund wàlli moo tax mu xam wàlli waaw yal na ko yàlla defal jàmm yal na ko yàlla defal jàmm kontaan naa bu baax a baax Pawlish ci jàkkaarloo ak yow moom nii rek la ñu koy defee ak moom di kontaan bu baax a baax te daje si beneen numéro jërë ngeen jëf